asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk julli mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifa général di murid suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ñaanal njabootu Cheikhul Khadim gi suñu borom yàggal leen fi te wéral leen. mbokk yi ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci weer wi nga xam ne moom lañ nekk di weeru tedd di weeru Ramadan. weer wi nga xam ne moo gën a tedd ci weer yi weer woowu nag fu ñu tuddee weer Ramadan suñu xel yëpp dem ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba ndax wax dëgg yàlla lim liggéeyal weer wi nekk na liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la. mbokk yi tey ñu jël bis bi rek di aljuma ñu jël bis boobu tuddee ko ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba war cee waxtaan ci moom nekk waxtaan woo xam ne waxtaan wu am solo la. kilifa gii di si Moustapha war ñu si waxtaanal mbokk yi nag ñun ñëpp ñu war a ànd teewlu si Moustapha ñii li muy waxtaan ci ki nga xam ne mooy ku tedd gi ndax kooku wax dëgg yàlla ku ko xam ne fu ñu koy waxtaanee ay caaxaan waru faa am te ñun ñëpp dañoo jël suñu bopp jébbal ko. kon mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziara kon dañuy dem ci si Moustapha ñii jox ko kàddu gi mu nuyu mbokk yi présenté leen boppam bu ko defee nag ñu mën a àgg ci waxtaan bi. kon si Moustapha bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp ak sant di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla guddal fanam te wéral ay cëram ba lépp lu naa liggéeyal maanaam lu baax ne Seexul Xadiim yàlla bàyyi ko fi ba mu liggéey ko ba mu naan ba mu liggéey ba mu yegg ba tàmbalee naan boobu naal bi yeggale. en tout cas mbokk taalibe yëpp. kon na ko ñaanee ñëwal suñu Tuubaa yëpp ñu yàgg fi lool ànd ku wér. ku ñaanee képp koo xam ne si nii teew nga si jotaay bii nii ak képp koo xam ne yaa ngi si waat. incha allah. ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. di wax ne ñu ngi am mbégte bu baax a baax. te boole jën ñu boole si jotaay bii nga xam ne suñu Tuubaa rek lañ si waxtaanee. te it kon xam ne suñu Tuubaa moom dafa ënd ci ay fo mbaa dara. te képp koo xam ne si nii suñu Tuubaa rek la ñor fépp fu ñu koy wootee war nga faa dem. waaw ngir ak tool bi rek waaye kon bu ko defee dañuy delluwaat seen xarit kàddu gi rek seen xarit bisimilah. macha allah si Moustapha noonu nga ko waxee rek ku tedd boobu kooku moom wax dëgg yàlla ku ko xam baa nga dégg ko mu leer sa bopp xam nga ne daray caaxaan raxu ci ndax Serigne Touba moom yàlla rek ko ñor ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñi si def ñëpp daanaka moom dafa jëloon bakkanam de jaayante ko ngir ñun kon waruñu koo caaxaani baa ñu koy fontoo wax dëgg yàlla ñu ngi leen ndokkee ci kàddu gi di ziare suñu xarit ñuy toog ñu ngi koy ziare baax a baax di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp ñu ngi leen ziare kon si Moustapha bu ko defee dañuy njëkk ñëw ci maanaam première question bi maam dama bëgg nga leeral ma maam baat bi ñuy wax naan Serigne Touba amul morom Serigne Touba amul morom nag dafa nekk loo xam ne lu day waar la ndax li tax ñu naan amul morom ñun wax dëgg yàlla ñu ngi gëstu waaye taxul mu leer suñu bopp yi wax dëgg yàlla lu xóot la lu yéeme la ndax li ko ko may mooy lim liggéeyal suñ borom te wax dëgg yàlla lim liggéeyal suñ borom moom rek ko liggéey ndax suñ Tuubaa li suñ sàmbay di wax moom dafa ñëw xool yoon yi nga xam ne kenn jaaru fa mu jaar fa ngir la am borom kon nag Sëriñ Tuubaa amul morom wax dëgg yàlla loolu lu day waar lu teg bëgg nañ daal nga defal ñu ci ay leeral yu day waar daal kon si Moustapha bismillah nga leeral ñu kàddu boobu. waaw jërëjëf suñu xarit yi laaj rek nga laaj am solo Sëriñ Tuubaa nag day koo xam ne ba suñu maam Adama ba ki mu juddu tey ak ñi des ñëpp teew na nga xam ne juddoo bi ñëpp wóor nañu ne ko mu ne Sëriñ Tuubaa moom doo fi am. waaw wóor na leen ñëpp wóor na leen ndax ku ne xam na ne fi ko boromam jaarale mett na lool te mos ko may boromam ndax suñu bay jaxat dane ko def loolu bon mos laa di benn bis lu wóorul te waaw li dul yow des na sëf li muy tuubi da nga yaa sedd ab xol te dal am xel te booli gisi te doy sëriñ sépp ak yëkkati kenn jëbal loolu ku ne xam na ne ab parce que bu nu ko weesu Sëriñ Tuubaa daa am benn tubaab bu ko booleeg ay gañe bu ko booleeg ab xaj bi ñëw daal di Sëriñ Tuubaa wax tubaab bi ne ko doo téye sa xaj bi sama bind yi Sëriñ Tuubaa daan na ko parce que tubaab bi daan na ko lu la ni met laa noonu waaye tey am naa ko tubaab bi daal di indi groupe ba xaj daa ko jëmee Sëriñ Tuubaa
suñu tubaab daal sëpp si daal di xas ci xaj yëpp daal tàkkandoo tubaab la ko waral bi mu ne ko kenn yëpp mu ne ko doomu aadama rek a may li tax mu yem mooy li ñu noo jëm moo tax mu yem waaye kenn yëpp moo tax mu ne ko def loolu man mos naa benn bis loolu warul te waa jooju yow des na si loolu tuuti yaa sedd ab xol te dala am xel te bu di te doy sëriñ sëpp ak yëfee kenn yëbal loolu nag façon bu rëy rëy waaye li mu liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne day xëy ci ay nattu di doon ci ay nattu waaye du may boromam te maam du wokkatu lu ñëw di ko matt ba lu ñëw di ko matt ak lu métti lu ma daal ci kawam rek day def tekk lay def du yëngul def dara du wokk du foog doomam du def dara moom suñu tubaab tekk ak lay def ndax moom dem na ba toll ci diggante bëgg nu sallallahu alayhi wa sallam ne bëgg naa bëgg nu sallallahu dem naa ba toll ci ne loo ma mën a def ak lu métti métti du ma ko yëg ngir bëgg nu sallallahu alayhi wa sallam dem na ba mu jël addee di ko jox yéen sallallahu alayhi wa sallam diwi li mu ko jox bi mu tam maa lii la ko wax wala mi daal di wal xalam xëy jiitu ni Moustapha Ba bi naam dana ko juttaloo ko lii ma bir wuxi wa badan wala di wa wàll daje fialam daa jël àllam yëpp jox ko yéen sallallahu alayhi wa sallam daal wax daal ne xusuur ya xalla wala ëllu taa am ñi tafaaraxat li ma di xil leen di ansa wala ma duma xasiru daal ne teqal ni ma samay bokk ak samay njaboot lu ko yóbbee ngir bëgg ñu sallallahu alayhi wa sallam moom yóbbee loolu noonu kon nga xam ne suñu tubaab li mu jëfee sallallahu alayhi wa sallam kenn musu koo jëfal kenn musu koo jëfal daa tax bundu Rasulullah da ko fëgg nanga ko yaa sayyi yaa Rasulullah yaa sanadi inni la babika Rasulullah sang bi ko tedd ki maa ngi ci buntu bi ngir bëgg la am jiw tamit Rasulullah nga kaccat loo bëgg mu ne ko lay salleel yomma xaajaat mu waa miluha si waxti waata bi xatti wala bi xatti wal badam nga ne ko ëmma jën ñi te jun foo teg rek boo tegee ma teg loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne suñu tubaab kenn la suñu tubaab kenn la maam ba kenn ku mel ne moom yàlla ko bind alay falam naka wax ni yaaraa iman misla sayxi mahlan fala sadraaw daan ne kuy wër suñu waa ji mahlan defal nànk toogal ba soxlaa yoon ba jëm fenn ndax yàlla bind ko mel ne suñu tubaab yàlla bind ko mel ne suñu tubaab ndax Cheikh Abdou Amassane day wax ni inna suyoox nujuum yustadaa bihim wa anta samsun liman la beqadi saara liman la beqadi saara ndaan ni yéen sëriñ si yéen moom ak biddiw ngeen waaye suñu tubaab mooy weer te bi biddiw moom léegi-léegi mu koy léegi-léegi du génn waaye weer moom foo toll du koy seen moo tax suñu tubaab boo bañ fi ni sonn ngay ba nga xam ne kon suñu tubaab un morom ndax lim jëf si diggante boromam mu jëf si diggante boromam benn jàmm musu ko defal suñu borom subhanahu wa taala benn jàmm mu ko defal suñu borom subhanahu wa taala ndax moom ci li neex yàlla ci lay xëy di jogoont bu noppi ñi ngay teg ay natt yoo xam ne si nii yu met loolu lay doon yu met loolu la waaye du tee li mu war a def da koy def bu ko yàqal jullee moom bu ko yàqal dara te maanaam ñi nga xam ne si ñoo nekk seen jàmm ak seen salaam nga xam ne dara daru leen suñu tubaab mu leen dàq julli dàq leen woon léegi suñu tubaab yegg na may wax naan man sama ñàkk julli man moo gën julli doomu aadama yi moom ñàkk julli moo gënal yàlla ci julli doomu aadama dem na ba wax la moom suñu tubaab moom li mu mel amul benn mbindeef mi yàlla mu ko mel moom benn mbindeef mi yàlla mu ko mel yenn jëmm la suñu maam aadama ba léegi ku mel ne suñu tubaab mu wócc fi ma te du fi ma sa wàccat ñi fi des ñëpp suñu tubaab ku mel ne suñu tubaab du fi wàccat suñu Samba Diarra may boo xam ne ay sama woote bii ku xëy mu tàbbi noppam tam muy dangam lu def boppam loolu yoo xam ne Bamba lu ko bëxam ba ne ko mboolem Allah ji laa di woo booleeg mu xaddam laa di woo booleeg seex ku ma ji woo na yàlla béykat mbaa naxam ñu ko loolu di doyee mu ne dina fi ki ma fi gis ku ko fi gis te ënt ak moom ku ko fi gis gën fi ba sama xolam daanaka dañ leen di ànd ak ki ma gis bu kenn dégg moo turam dana see xosu waxi Ahmada ki ma fi tal Ahmada di fi tagg Mahamada loolu ko biir kër Cheikh Dio Amassane ne ko ina saha mortaaxul na maax na lii suruhu fa inni li Touba aw ila Makka raihum wa amma ila xadim ila misra raihum fa inni ila Dar es Salaam raihum Cheikh Dio Amassane ne ba leen ngoon wuti Makka ba Misra diggante Touba ak Dar es Salaam fi lay bàggal fi la gënee yàlla yëpp nekk na Cheikh Ahmad Bamba ma fi nekk ku mel ne suñu waa kooku yàlla bind ku mel ne moom foofu nag ñu xam dëgg li tax ñu ne amul morom loolu foofu ñu xam ndax am na loo xam ne si nii soo ko yàqalaat rek daanaka dana yóbbu ci ak weddi moo bëri ñu bëree bëri taxaw di weddi bi suñu tubaab bala nga ko mën a gëm dëgg lu ñu wax ci moom nga gëm su waxee ci moom dara boo xalaat da ngay jékki-jékki daal gëm ndax da nga war a xam ne lii mbir suñu borom subhanahu wa taala te mën na ko suñu borom mën na ko daal di am yoo xam ne si boo ko weddi si jaam rek bu ñu la nee lii diw moo ko def bu muy nga weddi ko rek day mel da ngaa weddi loo xam ne da ngaa weddi li suñu borom dugal si jaamam daa mel loolu ngay weddi kon daal lépp li wax suñu tubaab da ngay fexe gëm ko da ngay jékki-jékki daal ko gëm ndax boo nekkee nga xaar rek du la yóbbu ci ak weddi ndax dañuy wax ne bu la gaynde jàppoon ci àll ba lekk la ba nga jeex tàkk ñeen sax malaaka yi ci bàmbeel dañ lay laaj fu mu lay laaj kenn xamu ko
loolu suñu borom la aju te fii nii boo ko di xalaatee fii nii daal benn ci la yóbbu kon nañ ko bàyyi xel nga xam ne suñu Tuubaa ko mel ne moom yàlla bindu ko benn yi bi si njëkk mooy suñu Tuubaa ñi nga xamante si ni toppoon nañ ñëpp ay nit yàlla lañ xàqal waaye dëgg ay wàllu nga xamante si ni kenn ëppale ab kii suñu borom subhanahu wa taala waaye dañoo xam ne suñu Tuubaa moom nii suñu Tuubaa kii ñu nekk bu yëmut ak ku yàlla bind moo tax ñu jël seen jëmm daal ko koy def ndax suñu Dara Assane Ndiaye bi nga xam ne moom daan taxaw guddi naa fi la téeméer nag ba noppi di xëy ci ñax suñu borom di ci gont waaye jël jël jëmmam yëpp jox suñu Tuubaa ndax xam na ne ku mel ne moom yàlla bindu ko ndax boo ko bëggee jël suñu Tuubaa am foo koy takk rek daanaka maanaam boo ko bëggee boole yeme nit ñi yooyu noonu su ko defee la nga gëmoon na koy wedd suñu Tuubaa da nga ko jël sepp ko nit ñi da nga ko jël sepp ko ci nit ñi ndax lépp lu ñu mën a wax rek ci moom rek nga mën koo gëm ndax loolu yàlla defal ci moom ndax ku mel ne suñu Tuubaa yàlla moom bind na ay jaam yu ne ak bépp karaama boo karaama ba jaam yi yëpp yi nga xam ne si ay wël la ñoom yëpp def nañ ci ay jëf yoo xam ne si nii maanaam mbindeef mi yàlla mosu ko mbindeef yëpp boo xam ne si bi la waxee sax day gis si bopp bi lay jaaxal lool ndax Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu daa wax ne man samay tànk te ko mbëgg wël yi ci laa ko teg te képp ku la teg ay tànk dina suyee benn waaye suñu Tuubaa lu mu wax ne simaamul wara asri ladallahi fi yadi ama runtuhu min malikin xaadabil ani xaadabil ani daal na si jaam yëpp mi ngi sama yor am na koy firee koo yaakaar ak ka mu yaakaar ak lan koy yaakaaree bu si joon yi du sotti am na koy firee noonu xanaa nit lu mu mën a nekk soo ba ngoon nit loolu mën a nekk soo ba ngoon boo ji ba maanaam bu suñu Tuubaa génne rek nu la woon nañu du sotti nañu sotti ndax suñu Tuubaa ak suñu bopp sax la dañoo jóorewul ci dara ñu jul te dara moo tax képp koo xamante ne nii am murid nga rek am na yoo xam ne war na la bu ko léegi xam ne yow mii ci murid nga bokk ndax xam ne ne sëb sëriñ mosut a jaaxaane diin ndax suñu Tuubaa boo xoolee ñi nga xamante ne nii àndoon nañoo ak moom ñooñu am na yàlla nekk woon am na yàlla nekk woon ay nit yàlla xaqal la yoon ndax dañ daan def ne ñoom saa suñu xëyee rek dañuy gën a dox jëm seen borom waaye dëkk ci lu baax ak di jogoon waaye xam nañ ne moom suñu Tuubaa mi lu waaye mën a xëy ci lu baax ak lu mu mën a doon ak lu baax loolu lu mu rëy fa suñu borom sa baax la léegi di suñu Tuubaa jëf moo gën suñu Tuubaa daa wax daan man sama yéene man moo jëfi wàllu yëpp waaye suñu Tuubaa nga xam ne maanaam yéeneem ak jëfi wàllu yëpp ñoo tolloo yéeneem ak jëfi wàllu yëpp ñoo tolloo am na benn waay bu bind ab téere nit ka baax si jamono ba ki mujjee baax ñëpp seen jaar def na ko waaye daa bu àgg ci biir day bind daal ne am na kuy ñëw nag mu ko xam ne ñëpp ci ay yoo xam la ñu nekk wax ci wax ji yéeme suñu xaalis sax mi ngi wax man imam Saara ni Kamal gin téeram ba gin naa ne bambalee misaal ubbi yoon ci xar mi nga xam ne loolu parce que bu réeree ci njëkk a baax si jamono la wax rek ci njëkk a baax ba ki mujjee baax mu wax ci wax jógee daan ñëpp si ay loxoom la ñu nekk moom suñu Tuubaa kon xam nga ne loolu kon daay caaxaan loolu daay caaxaan waaye li nga xam ne si yàlla may na ko moo waral loolu noonu ak li ko yàlla teg mar koy nag li ko yàlla teg bu rab mën a mu rab boole ko jàmbat du def dara jàmbat moom suñu Tuubaa du jàmbat du def dara mu rab li xëy ci neex yàlla ak di ci gond nga xam ne loolu parce que bu réeree waaye it tubaab bi di ko xooñoonal waxtu wu ñu toll waaye teewul ñi yëpp muy bàyyi xel borom subhanahu wa taala di bàyyi xel borom subhanahu wa taala ak it ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaay yi nga xam ne que boo xoolee xës de boo xoolee rek ba nga xam ne maanaam suñu Tuubaa kenn yéem la xës de boo xoolee ba nga xam ne kenn da ngay def benn jotaay nga fekk fa ay xës de yu bari da mu wër a xam ne lii bokk na ci li gën a tuuti ci xës de da nga xam moo war na lii bokk na ci li gën a tuuti ci xës de waaye da nga xam ne fa jamono tàmbali sinon arab bi sañ toll fi mu toll nii amul da nga xam ne lu toll nii moom daanaka li nga gis ni si mu suñu Tuubaa bokk na ci li gën a tuuti mu suñu Tuubaa da nga xool li feeñ ak li feeñ moo tax benn murid amul temps xam ne kon benn murid war da am temps war da jël si temps bi di ko yàq ci loo amul njariñ mbaa dara ndax am na ko fi suñu Tuubaa bàyyi loo xam ne si nii doy na sëkk ak jaamu yàlla doy na sëkk ak jaamu yàlla alxuraan ji murid da ko war a jàpp bu baax a baax fonk ko lool boo ko fonk xasida yi di daan xasida
jàng alxuraanu karim di jiital alxuraanu karim bi nag doog ci li xës di ndax suñu tubaab day fonkal alxuraanu karim ba nga xam ne si nii sax dem na bay wax yaa xaar di wax naa ko yaa kitaabal karim anta habibi wa xalili wa xabli kunta rabibi loolu la am solo la ba koy wax alxuraan di nga tagg alxuraanu karim waaye dinañ bay dox di wax naan wasilu aqlaami ila llahi aabidan bila qawli wallahu abqaaka maana ndax xës de di yeggal li ci yàlla ci lu dul mu di xalal loolu wax am solo la di foofu di wàcc suñu kàddu ndax waxkat bi day wax naan naa tëj na géej li te géej duy mënti ko taxaje duy moom ak géej moom mooy bëggee yu moom da nga changé bopp boo bëggee fas li koy jeexal moom da nga fa yàgg tollu jeex maanaam naa tëj na géej li te géej duy mënti ko taxaje ku jég nga géej gi ana place fay gi képp nga xam ne jég nga ngir li nga loolu nga wax léegi daa jëm si biir Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ay waxam moom da ngay wax solo waaye mënoo wax ba wax lépp ndeysaan Sëñ Tuubaa kenn mënut a wax ñëw bëri na ñu koy wax naa loolu waaye xamuñ si moom lépp li nga xam rek la ñuy wax waaye xaaj bi xamuñu xaaj bi xamuñu Sëñ Tuubaa lépp mi ngi ma di xës dee rek xës dee ñu demee noonu nit ñi am ñu xam waaye xamuñu yëpp Sëñ Tuubaa noonu demee ay jëfam kenn mënut a xam lépp noonu la demee nag waaw foofu rek la ndax Sëñ Tuubaa boo ko bëggee nekk toog di waxtaane dañ koy sonn da nga fay yàgg ay bis mën nga fa am mbaas ay at daa def islam di jeex dama wax naa ñett ma xam te ma wax ñett mi kon ginnaaw rek leen xam ay jeexante la rek leen xam di waxtaane ndax ñi am ñeneen ñett ma xam te ma wax muy yàlla ak yéen tamit ak ñi ci biir bàmmeel te ñi ci biir bàmmeel bi seen dëgg ci biir bàmmeel jàng dootuñu wax la kenn te suñu Tuubaa si yéen sala di wax suñu Tuubaa te yàlla wax ñett ma xam duñu wax kon ñoo ci suñu kaddu jox ko salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di la suñu xarit kaddu bi macha allah si Moustapha xol yi bëgg na di la wax de macha allah def nga loo xam ne daal lu rëy la ndax li gën a neex mooy jàkkaarloog sa moromu murit di wax ci moom ba maam di wax ci sëriñam ba mu am njëg ci yow loolu wax dëgg yàlla lu yéeme ne ndax maam ba nga dalee wax ba léegi suñu xol yi dafa sedd loolu te xam naa ne lii moom yàlla dina la ci fay ndax dangaa waxtaanee koo xam ne ku sori te ñun la koo xam ne wax dëgg yàlla lu doy waar ndax ñun moom dong lañ xam ndax mën na ne lii ñuy def nii ginnaaw yàlla tey jii moom la bu liggéeyutoon liggéeyam bee tey jii duñ talata fii naan dañuy sol yére bay waxtaan ndax moom doo nga ko def suñu maam damu dul moom moo demoon ba muy def waxut ne sama njaboot laa demel lu mu wax ñun la demoon tey jii ñun ñii toog la Sëñ Tuubaa demoon kon tey jii jar na ñu takk si ñuy digg laxasaay jëm ci moom ndax dafa nekk koo xam ne ku doy waar si Moustapha waxtaan bi am na solo loolu ñu ngi jéggalu ci maanaam heure bi nga xam ne kii leen ndax ba nga waree bàyyi yàgg na loolu waaye defuñu lu dul téye nañ la tamit temps bi daw na lu bëri ndax wax dëgg yàlla xam nañ ni yitte moom daanaka temps bi bëreetul waaye murid moo mel noonu murid lu mu xat-xat moom dana dagg lu bëri def ko ngir Sëñ Tuubaa ndax moom Sëñ Tuubaa rek la am te yow gis nañ loolu yëg-yëg googu am nga ko si ñun kay dagg sa yitte yëpp ñëw jox ñu ko loolu nag dañ ci am mbégte di leen ñaanal suñu borom yàggal la fi yokkaat xam-xam bi di nuyu ñëpp di wax tamit ñu ngi nuyu suñu mbokk nii nga xam ne moo fi teewal waa Naylu Maram mooy Sëñ Mouhamed nga xam ne moo booy xool vidéo image yi fi jaar yëpp ci moom la jaar maam ci loxoom la jaar wax dëgg yàlla ñu rafet la ko di ko ziyaare di ko wax ne ko def nga loo xam ne wax dëgg yàlla lu doy waar ndax maam ñi waxtaanee Sëñ Tuubaa nga dëgg sa temps bi ci ñëw def ko ci kooku amul fay maam amul luñ koy fay ñun mënuñu koo fay ki la mën a fay kenn la muy Sëñ Tuubaa rawatina nag daa nekk ndaw xamuñu ko mag waaye ndaw loo xam ne ndaw yu bëri booy wax Sëñ Tuubaa da leen xaw a déranger da leen déranger Sëñ Tuubaa moo tax ban nga waxee tëgg ci baat da nga def ko dafa ñëw def ko te maanaam bu doon day ñëw li ñu defal lii sax ñu wax waaye fu ñuy liggéey Serigne Touba boo ko fa xoolee da nga ko fi seen kon loolu dañ la koy ndokkeel dina ñaanal suñu borom gën la fa yàggal matériel bi tamit suñu borom gën koo tawfiixal di ñaanal waa Naylu Maram ci kanam ñu ngi leen di ziar di leen ndokkeel di ñaan li nga xam ne mooy suñ seen bii di Naylu Maram di ko ñaanal mu gën a yaatu ndax wax dëgg yàlla teral nañu fa ne te booy xool liggéey Serigne Touba moo ko tax a jóg wax dëgg yàlla kon mbokk yi wax dëgg yàlla kontaan nañ am nañ mbégte maam waxtaan yi liñ bëggoon a wax lépp xëju sa jataay bi ndax ki ñuy wax maam ak géej la tànk taxukaa jeex dikkal as la nga àttan bàyyi fa la ca des boo ëllëgee boo soxlaa ñëw as kon noonu lañuy doxalee si Sëñ Tuubaa ndax xam nañu Sëñ Tuubaa moom géej la kenn mënut a tànkal lépp dem kon nag mbokk yi ñu ngi leen di ziyaare di leen ñaanal di ñaanal ki nga xam ne mooy suñu kilifa bu tedd gi di Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko di wax ne ñu ngi teg foofu suñu loxo duñu ñaanal ñëpp nag bàyyi kenn ki nga xam ne gannaaw yàlla tey jii buñ toogee
lépp luñ sañ waxtaan doonte suñu xam-xam bëriwul moo ñu ko may muy suñu Seexuna Njaay Rachid na xam ne moo ñu yar tàggat ñu def si ñun lii ñu am tey jii maam bu dee ak yar mun si ñun moo ñu ko def kooku mu ñu ko fay alxuraan bi ñu am jot a am lépp moo ñu ko defal kon kooku yal na ko suñu borom fay di ñaanal ñëpp wax dëgg yàlla kontaan naa di la wax sëñ Moustapha waxtaan yi am na solo ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën a yokk xam-xam bi te di teg foofu suñu loxo mbokk yi di leen wax ba dig dagee maanaam ba benn émission boo xam ne wax dëgg yàlla dinañ ci gën a xóotal ndax wax dëgg yàlla am nañ yeneen émission yoo xam ne danañ ci gën a xóotal ndax suñu tubaab moom nekk na koo xam ne dangay as rek waaye mënoo ñëw rek tànq doo lépp kon nañuy as par ndànk-ndànk bu yàggee dinañ mën a am soo waaye mënoo ñëw rek ne dangay as am soo dangay as si kopp ba boo jotee cib soo maam yi mën ko yóbbu ndax suñu tubaab moom loo ci bu rek maam doyu wax dëgg yàlla dañuy teg ko suñu loxo di ñaanal ñëpp mbokk yi nag kon ñi teg foofu suñu loxo wax dëgg yàlla moom kontaan naa trop ndax murit bu bégee rek da nga koy xam maam murit bu bégee li mu bëgg wax sax du ko mën a wax da ngay yëg ni kii kontaan ndax kenn la da ngay ko tedd waaw ndax suñu Xaadim ni boo xool émission bi sax ñi fi daje wax dëgg yàlla lu xaw a doy waar ndax sànq maa ngi xalaat si biir sama biir wax si Moussa bi ñoo xam di tudd ko tedd ma xalaat ne yow Sëñ Tuubaa lañ la tuddee xalaat ne man ñu tamit Sëñ Tuubaa lañ ñu tuddee ngay Xaadim may Xaadim kii ñu tuddee ko si Moussa loolu nag wax dëgg yàlla taxawal kii yor tamit caméra bi tuddee ko Mouhamed wax dëgg yàlla loolu daal doy waar ki fi toogoon léegi di siñ saay bu maanaam Seydina Mouhamed Sëriñ Tuubaa loolu wér la loolu daal moom wax dëgg yàlla doy na sama mbir man daal kontaan naa mënatuma mbokk yi maa ngi leen ñaanal ñi maanaam gudd fan ak biir daal wax dëgg yàlla kontaan naa daal si Moustapha waaw kon nañ def noonu maa ngi lay baal wax di la ñaanal rek émission bi jàmm xalaat wax dëgg yàlla kontaan naa trop émission bi Nel Maram ca kanam